Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. asalaamaaleykum à tout le monde c'est Sister Ndeya la Mignone si seen émission à cœur ouvert tey nag ñu ngi defee émission bi fii ci fan Balkan hôtel bu chic hôtel bu macha allah hôtel bi nga xam ne ku fi ñëwul rek daa mel ni ñëwoo fenn le meilleur hôtel de Diourbel tey nag ñu ñëwaat tey ci beneen thème ak beneen sujet ak ay ndaanaan yu épernante tey nag Sister Ndeya nee na moom dafa kontaan ndax lan dafa dalal ki nga xam ne kenn moo tax mu doon Ndeya muy kan muy DJ Yves ki tax tey Ndeya toog fii ki tax Ndeya nekk Ndeya national Ndeya international DJ Yves tey ñu ñëwaat ci émission bu bees tàq nee nañ ma Ndeya dañoo bëgg ñu waxtaanee tey jabaru Modou parce que ñoom nee nañ dañoo sonn dañoo nekk ci àll bi di daan seen doole dañoo bëgg seen soxna yi régler toog xaar leen am na ci ñoo xam ne nee nañ ñoom seen soxna yi dañoo nekk ay jàmbaar lu mu yàgg dañuy toog di leen xaar 10 ans ba 5 ans ñoom ñu ngi toog mais am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo mel ni Ndeya wala Mame Sey jël seen tànk bi rek ndayale ko mbedd mi te seen jëkkër yi nekk fenn di daan seen doole sonn lool taluñu lekk taluñu naan fay nañ facture bu ñu utilisé wut partout tey ma fas yéenee ñëw ñu waxtaanee ci thème boobu noonu ma ànd ci ñaan samay ndaanaan ku ci mel ni DJ Yves tonton Ali Mame Sey ma jox leen micro ñu nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte ak kontante ci téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ñuy seetaan di nuyu ki nga xamante ni moom moo ñu dalal fii ci seen plateau bi muy Sister Ndeya di jox nuyoo DJ Yves ak soxna Mame Sey ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñu caméraman bi aussi tamit muy kàggu di am mbégte bu baax ci bërëb bi nga xamante ni bi ne moom lañ koy defee muy hôtel Balkan ci hôtel boo xamante ni bi ne macha allah hôtel bu luxe la bu neex bu calme boo xamante ni bi ne ku fi ñëw di nga yëg ne hôtel bi bokk na ci hôtel yi nga xamante ni bi ne taamu nañ ko ci hôtel yi gën a nekk ci Diourbel di wax nag bi ñu fi tax a daje mooy thème bi nga xamante ne bi ne jabar yi Modou yi ak boroom këru soxna yi Modou yi ci la ñu fas yéenee partagé wu incha allahu rabbi ak am mbégte loolu ak contentement jàkkaarloog yow Sister Ndeya la Mignone xale baax xale yaru xale tey xale set xale civilisé comme ni ma koy waxee di la jaajëfal bu baax a baax xam nga ne mbégte laa am loolu ak contentement jàkkaarloog yow ndax olof mooy naan ku la jàmbaloo Dakar moo la muccaloo say baaraam daa fekk rek koo xamul noo ko def ndam la defa tax moo tax saa moo wee muy ñëw ci ngor beeg garmi beeg mbaax beeg lépp mais am di ko profité ci occasion bi di ko nuyu le PDG Kaggu borom Baolcom dinay caméraman yi waaye également jàkkaarloog tonton Ali Guissé nga xam ne thémologue la ak la sœur Sister Zeynab ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax te nag vraiment dama kontaan lool jàkkaarloog yow ñu war a waxtaan nag thème bu am solo xam naa ne ci kanam ci biir thème bi dinañ gën a yaatal waaye bu leen fàtt nag ne ñoo ngi fii ci hôtel Balkan nga xam ne gérante ma bi Mame Nogoy moo ko géré hôtel bi nga xam ne moo gën a clean moo gën a set Diourbel mais également moo gën a am classe donc vraiment mooy loolu tonton Ali te moom vraiment mbégte la am ak contentement jàkkaarloog surtout sama nuwaaro bi la sœur Zeynab. maaleykum ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant Ndeya la Mignone ñu ngi lay féliciter aussi parce que am nañ contentement boo ñu tànnee invité ñu fii mooy loolu rek xam nga mënuñu wax lépp ñu ngi nekk fii hôtel Balkan hôtel boo xamante ne nii rek comme ni ko suñu frère yi waxee Diourbel ba Diourbel dañ moom moo fi teg la ko tey nag ñu fas yéenee ñëw ci thème bi nga xam ne nii mooy jabaru Modou yi incha allahu rabbi buñ ci demee ba ci biir rek après di ngeen comprendre kon ñoo ko déggandoo ñun ñëpp thème bi waxaat du bëri wax lu la ñor la thème bi nee nañ ci jabaru Modou yi la ñuy ñëw soxna Modou yi ñi nga xam ne que ni dañoo toog jàmbaar yaa ngi ci biir sama genre gaa ngi ci biir tey nag ñu fas yéene waxtaanee ci ñoom jabaru Modou lan mooy waree fam ñu fas yéene cee waxtaan jabaru Modou nan la war a dundee fi jëkkëram nekk ñu fas yéene cee waxtaan peut-être nekk xasuñu kenn bu ci kenn gis boppam waxtaan la rek dañuy soppante xalaat ma jox tonton Ali micro pour mu tënkal ñu tuuti rek ci lan mooy waree fu jabaru Modou. jërëjëf Ndeya ñu ngi amaat kontante bu baax laaj nga tamit laaj boo xamante ne bi ne laaj bu am solo la muy warteefu jabaru Modou buñ ko mënee leeral ba mu gën a leer mooy ci boroom këram tukki nan la war a tooge ci ginnaaw bi boroom këram tukkee ci biir kër gi Ndeya ki nga xamante ne dafa la takk ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad indil la ci biir këram defal la lim la war a defal lépp wëlbatiku yàlla suñu borom baaxee ko mu doon ku tukki te Modou ji bàyyi la ginnaawam ni nga war a dese ginnaawam bi ci njëkk mooy
war ngaa xam ne sa boroom kër nekku fi ndax dañuy faral di wax naan bukki waxambaane bukki dabee ci ni mu doxee la te yow mi fi sa boroom kër nekkut am na noo war a doxee ci lu bari nag ndax tey nga nekk jabaru moodu sa jëkkër dem tukki bu la wooxee téléphone du la jot ñu ne ko dangaa génn bi fan la bu wooxee yaayam diw daa dem marché mu ne ko déet ñibbisi na beneen bi yow foo tollu yaa ngi ki nga xamante ni bii ne sa boroom kër mi ngi am dut ci yow te lépp bu ñu ko xoolee ba ci biir ci ni ngay doxale la parce que ki fi boroom këram nekkut war naa am noo mel waroo di génn lu bari waroo di guddee àll waroo di génn tamit te tàgguwoo ñi nga xamante ñoo nekk ci biir kër gi muy soit que mu njëkke wala que mu nekk goro waaye nag bu fekkee ne sa jëkkër nekku fi te téyewoo sa tànk te it bari ay xarit programme bu am yaa fay njëkk yaa fay mujj loola tamit boroom moodu yi soxlawuñ ko ci seeni soxna parce que ndeyaa fee moodu yi nekk di fa moodu metti na de duñu nelew guddi duñu nelew bëccëg amuñu temps yenn saay sedd bi dafay metti ci ñoom lool xam nga ñuy dukkee ka dang-dangi rien que pour soutenir ñi nga xamante ne bii ne mooy famille bi waaye rawatina mooy soxna si parce que boroom kër lépp lu mu am rek soxnaam moo ko am kon jabaru moodu yi war nañoo mën a gën a góorgóorluwaat ci seen biir néegi sëy gën a doxe nu tax seeni xeli boroom kër gën a mën a dal. waaw kon ñoo ko déggandoo tonton Ali nee na jàmbaar dawut daa daani doole nee na moodu yi dañoo sonn sedd bi métti na torop li ñuy dund foofu métti na lekkuñ ba suur ndax coona boo talee bàyyi famille bàyyi yaay bàyyi papa bàyyi jabar bàyyi ñëpp ci àll bi kon ñoom bu ñu sañoon seen jabar day dalal seen xel tout le temps toog te réglé te li am gën a am solo ci thème bi mooy tonton Ali thème bii nii ab moodu moo ma ko def loo moo ma ne man dayaa waxal ci jabaru moodu yi kon ma tàllal micro kan DJ Yves kon Yves ñu bàyyi la nga wax ci thème bi tuuti. voilà muy lu am solo mun naa ne sax tonton Ali développé na ci lu bëree bëri parce que sax dama ne balaa ñoo wax ci jabaru moodu mais également ñu wax ci moodu kan mooy moodu ci jàmbaar yi comme ni ko tonton Ali waxee jàmbaar dawul mais dafa wuti doole ku xam dëgg lan mooy moodu seeram sax day daw dafay jaadu aussi ñoom ñu xam mission bi nga xam ne moom lañ am ñoom moodu yi parce que tukki dafa métti dem ay at ñëw lépp def ko ngir jom ngir fulla ngir fayda ngir aussi sutura mais également tamit ngir say famille boo seetloo comme ni ko tonton Ali waxee ñoom lekkuñu naanuñu lépp rek ngir dab baneexu njaboot ni duñu yendal duñu fanaanal lépp luñ am ci lu baax indiwaat ko lépp luñ bëgg rek mooy famille bi moodu day tabax kër gu rafet doo xam fa muy fanaan doo xam fa muy yendu moodu dina wut oto teg lépp rek ngir mooy loolu parce que ñun yàlla def ñu nattu mos nañu am benn frère du moodu yàlla def mu jiitu mais yitteem yëpp moo nekkoon famille bi donc moom talul lekk talul naan parce que dañ koy sagoo ndax dafa tollu jamono joo xam ne boo nee diw tukki na rek li ñuy xaar mooy ndax tekki na alors donc moom bu tekkee bu tekkiwul ñoo ngi jéem a sagal seen bopp pour wane benn profil wala benn image bi wane ne ñii xëy na yaakaar bi ngeen am ci ñun ñoo ngi koy def loolu nag day jaadu aussi soxna si nga xam ne kooku dafa nekk loolu dem di kër yi lekkul naanul tabaxal la kër gu rafet dugal la ci nekk lu rafet meublé ko xiifoo maroo te lépp moo ngi koy def xamoo fan lay yendu xamoo fan lay fanaan yaram dafa war a daw ci kooku nga dem vraiment di def loo xam ne dafa dëppoowul sax ak li nga xam ne moom la yoon santaane parce que ndeyaa dafa métti trop parce que ki nga xam ne bu amee 5000 1000 francs la ci lekk 4000 yi mu jox leen ko bu amee 10 000 des fois sax du reer ñu koy dàq muy daw lépp ngir sagu soxnaam fu mu romb ñu naw ko rakkam fu mu ñoom romb ñu respecté ko yaayam fu mu romb ñu respecté ko mais yow soxna si d'abord yow yaa war a njëkk a sagal kooku mais dalal xelam parce que tamit am na loo xam ne boo koy def xel mooy nit surtout fiiraange bu xasee dugg ci xolu nit rek déjà yaa ngi koy xatal donc soxna yi aussi war nañ def lépp liñ mën bu suturaal seen jëkkër yi mais également tamit nekk ci benn formule boo xam ne seen jëkkër yi seen xel dina dal bu ñu mën a gën a góorgóorlu en tout cas yaram day daw ci jabaru moodu boo xam ne wax dëgg yàlla moo ngi def leneen loo xam ne bokkul ak li muy def dafa xalaatul borom këram nan la nekkee fële loolu rek laa amoon loo xam ne naa ko ci wax bu ci kanam ñu gën a ubbi débat bi nañ ci gën a partager gën ci yaatal
parce que tamit gis nañ ci ay yu bëri yoo xam ne vraiment rafetlu wuñ ko ndax souvent suñu borom day weer ndax am na loo xam ne li olof naan ku war daaw boo leen mu jig la dañ la koo jiñ am na nag ñoo xam ne boo leen waree suñu borom daf lay weer loolu yëpp war nañ cee bàyyi xel ndax àdduna amul solo. kon ñoo ko déggandoo DJ Yves nee na ngeen gën a góorgóorlu nee na seen jëkkër yi dañoo sonn trop dañuy daw sax des fois ñu leen di dàkk ci mbedd bi du garaaw duñ am fu ñu fanaan dañuy tabax kër bu rafet dëkkuñ ci jëndal la man laa tëdd ci basang loolu kan moo ko sañ Modou Modou Guissé kon yéen soxna yi Modou Modou yi ngeen gën a góorgóorlu ngeen gën a toog kon ma bàyyi sama invité bi man sëy mu yaatal ci ndax moom tey thème bi dafa mel ni pour ñun la ñun jigéen ñi kon jànk loo ciy sànni. waaw loolu yëpp dëgg la Ndeya parce que instant bii ñu nekk nii jabaru Modou Modou yi dañu war a jël te fi ñu toll nii Modou Modou moom moo doon nit koo xamante ne nii dafay fay courant boo xam ne taalu ci lampe taalu ci ventilo fay ndox boo xam ne utiliser wu ci naanu si di ci def leneen ak leneen aussi kon tey dafa wareef jigéen ñi ñu war a respecter seen jëkkër ñi nga xam ne ñoom ñooy Modou Modou yi dañuy daw guddi ak bëccëg suba ak ngoon lekkuñ ba suur naanuñ ba màndi nelawuñ ba yandoor parce que ñun suñ soxna ñoom seen soxna yiñ fi bàyyi buñ ëlbatikoo ñoom jigéen ñi ñoom ñi nga xam ñoom ñooy jabaru Modou Modou yi dañuy wàccu duñ xool li seen jëkkër yi di daj ci àll bi pour ñëw di leen indil duñ nekk si loolu tey ñu ngi fii suba ñu ngi fee ginnaaw suba ñu ngi fële noonu bu ko defee yow tey jii sa jëkkër bu demee ba tàmbali di am ci yow benn dut bi bu ko defee ñu naan soxna diw bi nii soxna diw bi nee après mooy loolu. tonton Ali man des fois damay toog nga wax ci jabar Modou Modou ne la sama jëkkër dafa yàgg laal na 5 ans laal na 10 ans waa Ndeya nan la nit di laalee 5 ans 10 ans nga ne damay toog di la xaar tonton Ali loolu tamit ndax xel nangu na ko parce que dëgg neexul de jigéen ñi sonn nañu waaye ki la fi bàyyi 5 ans 10 ans dem nga toog di ko xaar it ah neexul de nañ leen ci wax nekk bu leen jël lépp rek bu ko xëpp saa bokk jigéen yéen i tamit nag. jërëjëf Ndeya xam nga Modou Modou ñaari mbir da ciy am jabaru Modou Modou moom ñaari cause la bi si njëkk da ngay doon ko tukki soog a takk soxna biñ lay maye yow xam nga ne sa boroom kër Modou Modou la deuxième tombe bi mooy dañ lay takk avant que ñuy nekk Modou Modou ngay ñaan yàlla suñu boroom sama boroom kër yàlla na yàlla suñu boroom yokk ay suturaam li ma bëgg mooy yàlla na ko yàlla yokkal ay xéewalam moom it mu di ko ñaan di ko sabablu bu bés ñëw ngeen toog waxtaan mu ne la soxna si man de sama xel mi ngi ci tukki mais bi muy dem di tukki du yow kese la fa bàyyi ginnaawam bàyyi na fa yaay bàyyi na fa bàyyi na fay jigéen bàyyi na la fa yow mii sa yow mi nga xam ne yaay soxnaam te nag ci dem liggéeyi dama ne la lépp loo xamante ni bi ne am na ko kenn képp mu ci mën a sagu muy soxnaam ndax gis nga Ndeya tey jabaru Modou Modou bu njëkk koñ ba muy dëkk dañ koy ñee ci lan ci diw jëkkëram Modou Modou la jëkkëram Modou Modou la waaye léegi ñu ci ëpp ci soxna yi Modou Modou yi koñ ba ñuy dëkk dañ leen di ŋàññe diw mii réglé wut pourtant jëkkëram dafa tukki di daj lu nekk ngir moom xiiful pourtant marul pourtant raflewul pourtant xool ko buy ñëw ci xew yi pourtant xewu am ñu ngi koy bàyyi mi ngi dem pourtant moom lan la manqué mais pourtant moom du toog alors que bu jëkkëram xamoon kii ni mu nekkee yàlla xam na ne kon du ko fi bàyyi 1 2 da koy yóbbaale 3 wala jëkkëram wala ay mbokkam wala est-ce que xam nañ kii ni mu nekkee ci koñ bi wala est-ce que en réalité xam nañ kii li muy def kon am na ci loo nekk loo xamante ni bi ne boo foogee ne xamuñ ko it xam nañu ko kon ñaari cause yooyu muy indi jabaru Modou Modou soit que dañ lay takk soog a dem wala ñu dem ba pare soog lay takk te gis nga Ndeya gor su nekk gor la war a mën a doon soit que mu def fa 10 ans wala 7 ans wala 1 an moom moo ci yem alalu jàmbur nu mu sant baax waaye nag boo ci bëggee boolee jàmbur bokkutut seet sottiwut alalu jàmbur bokku ci de alalu jàmbur bala sant wàcc ko fa waaye nag yow mii soxnay jàmbur di jabaru Modou Modou waroo fexe ba xejal kenn ci sa kanam
ba mu am audience bu tax mu interpeller la kafa yow rey ak yow ba gis ne war na la mën a bëtt mu bëtt la am ci yow li mu soxla moo tax des fois dafay indi ay affaires yu xaw a doy waar moodu yu bari dañuy ngénte doom yi ñu jurul bien sûr waaw leer lañ la wax fii Jurbel la ak feneen fu dul Jurbel ñun xam nañ li xew parce que li waral émission bi dañ koy wax parce que ñoom li ñuy dund loo xamante ni bii ne neexul ci seeni xol te la ci ëpp solo ci li nga xam ne ñoom ñi ngi koy muñ lenn la mooy suturaalal sa jabar mais suturaalal sa jabar ba ci lan mooy pourtant sa jabar mbokk la waaye mbokk ba ci lan mbokk su baaxut dee su ko mbokkoo nit ki la ngay bokk ak moom mooy la muy def lu baax ñuy tuubaat bu baax te joxewaat kàddu gi ba yegsi waat ci yéen kon ñoo ko déggandoo daa mel ni tonton Ali wax na lépp sax nee na jigéen sa jëkkër su fi newul nga réglé balaa ngaa daje ku ci mel ni DJ Yves mu lay woo ci mbedd bi yaa ko may wala kàggu boo fasee sa kanam gii di ñàngal des fois da ciy baax bu reetaan kon Yves bi dalal la nga wax ci voilà comme li nga wax rek tonton Ali wax na ko sànq bukki bu yabee gaynde ca doxin ba la ndeyaa góor ñemewul wala boo góor bu am fulla am fayda lu mu jël ci yow rek yaa ko may mais nag ñëpp bonuñu am na ci jigéen ñu baax ñoo xam ne fañ toog ñoo nga fa toog wow kong di gore mën naa ne bu nekkee 100% des 90 yëpp ay gor lañ xëy na ay ñenn rek ñooy juum te buñ maasee noonu bi jàmbaar yi nga xam ne ñoo ngi muñ duñ ci mën a gis seen bopp ndax kenn ku bon bu taxee nga généraliser day xaw a doy waar am na jàmbaar yoo xam ne macha allah fañ toog ñoo nga fa toog yàquñ fa defuñ fa nekk ay dalinkoor macha allah donc ñooñu ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom tamit ñu gis ci seen bopp mais tonton Ali gars yi ñoo war a xool ci tanin bi ni ñuy tànne soxna c'est très important parce que boo xoolee tey fi jamono toll même xale yu jigéen ñi sax bu ñu bëggee mbaraan dañ la naan bàyyil ma mbaraan muudu ndax du ma fat du ma sonal en fait tu vois mbaraan boobu nag mën nga cee ngiro comme loolu ndey Fatou ci laa yoon di wax naan moytu cee ngiro parce que des fois nga dugg ci benn affaire bu far ci ngiro te olof day faral naan lépp lu nuyoo ci sëy lu tas sëy rek nuyu woon na ca ngoro ga dañ kaa fayul donc ñu muytu di nekk xale yoo xam ne dañ leen doon nax souvent aussi ñoom bu ñu bëggee du ñu seetlu ba pare duñ ci am ngor ñoom dañuy bëgg rek voilà donc lu ñu am baax na des fois nga nob benn ndeya mu lay mbaraan nga xam ne daf lay mbaraan nga insister mais boo ko takkee sa xel du dal même bu mbaraanul sax parce que da ngay jàpp ne li mu la doon def loolu la ko nit di def te feebar bi gën a bon ci àdduna mooy jalousie fiiraange parce que doo nekk à l'aise kon aussi ñoom nañu xoolaat ñi ñuy tànnaat ba pare ñu def très attention ci téléphone yi parce que dafa am nit yoo xam ne dañu accro ci téléphone tout le temps ñoo ngi def téléphone di woo seen jabar yi appel vidéo du genre mooy loolu bon di yàqate seen xel bu tellement que yaa ma gën a xam ma jàpp ne am na fooy toll c'est vrai que mën ngay waxtaan ak sa soxna ci yenni détails yi mais nga gën di waxtaan ak moom di ko gën a sensibiliser di gën a dawloo yaramam moo tax moo gën chaque jour que jëfee ngay waxtaan ak moom ci affaire u sexe yi affaire u nangam du genre mooy loolu day yàq xel soxna yu bëri aussi gis nga tonton Ali ñu bëri mbaraan bi leen ci poussé mooy téléphone dafa nekk benn outil boo xam ne day yombalal mbaraan mais également day yombalal mbon parce que am na ñu bëri ñoo xam ne tey amoo accès ci ñoom am na ñu bëri ñoo xam ne amoo fitu wax ak ñoom mais le fait nga yor téléphone des fois ngay connecté ba benn heure bi dajeeg benn Yves ngeen di waxtaan di tooñante ba oser di inventé ni stick yoo xam ne dafa sexy loolu mën na la pousser à ce que parce que looy gën a avancé di gën a sori looy gën a avancé di gën a sori baag fenn foo xam ne mooy loolu kon ñoom ku dul sa jëkkër waroo leen seq yenn façon stick yi ku dul sa jëkkër ki nga xam ne jëkkëram dafa tukki te olof da doon naan ku tukki ñu reer sa ginnaaw boo bañee nag ñu reer sa ginnaaw sox borom kër da ngay éviter di partager affaire u sexe ak góor gu mu mën a doon sama jëkkër nekku fi du ma dugg ak yow ci ay kaf yoo xam ne vraiment daf lay pousser à ce que nga am fit am audience bu di yàq sama xel bu di wax ak man ci benn moment boo xam ne vraiment mooy loolu mais nag quand même am na ñu baax mais gars yi daal ñoo war a góorgóorlu xoolaat seen bopp ndaxte boo xoolee du ñàkk ay benn ñun ñëpp gis nañu kenn ku ci ne gis nga benn jabaru Modou boo xam ne def nañ jumte du genre soit ñu suturaal ko soit ñu weer ko mais ak lu ci mën a am mooy loolu donc daal loolu laa amoon loo xam ne dama ko ci wax ci kanam gars yi daal nañ gën a góorgóorlu gën a xoolaat ni ñuy tànne mais nag teewul ma waxaat ko am na jàmbaar yoo xam ne fañ toog fa lañu toog di gore ba seen borom kër ñëw fekk leen ci. parce que tey jii moom olof nee na uude nu mu la gisee ni la lay ëwalee parce que tey bu fekkee yow da nga ne sa borom kër nekk fi en plus nga ne boo génnee lu la neex ngay solo lu la neex ngay doxee ku la tàpp nga fayu nga ne ku ma woo ku ma xuri la non non du noonu. parce que yow bu fekkee da nga am borom kër te aussi sa borom kër nekk fi dafa am yu bari yoo xamante ne nii danga ko war di éviter bu ko defee ngay moytu yu bari duñ la dugal ci yenn yi duñ la dégg ci yenn yi parce que ku fi sa jëkkër newul rek sa jëkkër newu fi
mais heure bu la neex ngay génn heure bu la neex ngay dugg lanteeg genre di génn lanteeg genre bu ko defee day dem ba benn instant boo xamante ni nii comme nuñ ko waxee rek ñuy envoyé te yoo xamante ni mooy loolu day dem ba benn instant bi day am yoo xam ne dafay nekk sa xel te nit rek nga mën a doon boo demee ba benn instant bi ñu ngi lay envoyé yenn yi ngay dégg yenn yi di gis yenn yi te nit rek nga mën a doon dina dem ba yoo xamante ni dootoo mën a téye sa bopp dootoo rek léegi bu ko defee nga def njuumte ñu jàpp ni ah kii kat dafa bon noonu alors que du bon de da nga war di moytu parce que yow soxna boo fi nekkul am na yoo xam ne waroo ko sekk ak moom am na yu bari yoo xam ne danga ko war di éviter mais boo nee kii sama soxna la rek lu la neex nga di ko envoyé di ko woo appel vidéo façon moo bu ne nga koy wax te yow nekkoo fi yow ñaata at moom mu ngi toog di la xaar nga toog di ko envoyé lu la neex di ko woo appel vidéo di def lu ko neex bu ko defee yow dem na ba benn instant bi yow tourné nga xelam te moom gisul la dégg rek la am ci yow lu mën leen lu dul rek mu génn dina ci xelam mu def ko aussi tamit ñoom moodu yi loolu yëpp dañ ko war di éviter ci seen bopp. waaw d'accord ñoo ko déggandoo mam see nee na moom waxul jàmbur bi la koy envoyé de mais yow en tant que tel yow mi yor sa jabar mu nekk fii toog di la xaar 5 ans nga nekk di ko woo appel vidéo di ko won lu nekk muy gis lu nekk donte ko sa soxna la kenn terewu la ko mais da koy poussé xelam nekk ci leneen te su boobaa bu génnee ci mbedd mi daje ab kànku bi nga xam ne macha allah moom dawul dës dañ koy daal di yombal ba mu yomb rek mais sama gars yi am na ñu ne ñoom benn Modou moo nee na ma Ndeya sedd bi bu ñëwee fii pour ñu jug sax problème la dañuy xëy foog na ñun duñu ay góor ndax day sedd ba duñu xam suñuy taxaw est-ce que ñun Ndeya suñuy jabar war nañoo def naka suñu noonu ma ne ko yéen ñi fay toog 5 ans 4 ans pour lan parce que toog 5 ans 4 ans bàyyi fi doomu jàmbur dafa métti mais day gis koo xam ne am na papier pour ñu bisi mais moo fay téye boppam tonton Ali ñu wax ci ñoom ñi nga xam ne ñoom moo doon duñu jël lépp rek xëpp ko jabar yi fale gis ko yor papier yor lu ko neex toog fa jàpp ñàmburam nekkaale fa tubaab ba mbaa benn sénégalais ñu koy dund ba mu neex ko sa jabar toog fi di la muñal 5 ans 4 ans nga yónnee xaalis rek lekk ak naan rek taxul kenn bàyyi kër papaam ak kër yaayam. jërëjëf Ndeya yaa ngi may reeloo sax parce que xam nga li tax mooy Ndeya yàlla dafa am nu mu binde góor am nu mu binde jigéen te ñaar ñi bu ñu sàccee kenn ki mooy feeñ de góor gi mën na sàcc dara du ko ci fekk ku jigéen ki bu sàccee sàccaatee bu yàggee ñu jàpp ko mooy que ne bi àdduna sosoog léegi gisaguñu góor gu ëmb waaw gisaguñu ko te tamit ba àdduna du tukki duñu ko gis waaye bu fekkee ne yow jigéen nga soxna jàmbur nga soo sëgee ci sa téléphone parce que wax ngeen ko lu nekk mi ngi ci téléphone yi léegi nga dem ba mu wóor la ne yow lii ngay seetaan ci téléphone bi nii gis nga ne yow instant bi li nga war a def mooy da nga ko war a def amatoo benn yoon ci maîtrise pour mën a téye ci sa bopp lii tax nga déraper ci mbedd mi lu yomb lay doon nga def ko jàpp ne dara fekku la si fekk na nag am na lu la ci fekk te loolu nañ koy invité parce que dara gënul metti nga dem tukki ñoom sedd bi comme ni ñuy waxi ëgg bi fi bu seddee sedd bi bu ñëwee da ngay gis ne ñi ngi dund lu ne di daj lu ne rien que pour kiñ ci wàcc seen ginnaaw kon kooku nga dem ba benn instant sa papa woo la téléphone wala sa yaay wala kenn ci say xarit ne la waa mais yow est-ce que yow gëj ngaa déggante ak sa soxna wala gëj nga kaa gis damay bañ a wax lu ma leerut wala damay bañ a jaxase mais li ma gis ci sa soxna mooy jigéen la dafa ëmb foofu noonu xoolal yow ni nga koy dundee man gis naa ci koo xamante ne bii ne loolu bi mu ko dalee dafa dagg paas réew ma ñibbisi c'est mon ami jour bi mu ñëwee wallahi dafa waxoon ne dafay porter plainte ki ëmbal soxnaam ñu baal ñu parce que am njàngale lañ nekk te it ab leeral lañ nekk kon dafa war di leer bon bi ma ci laajee man sama xalaat ma ne ko damay bañ nga ñàkk ba pare nga ñànki comme lii xew-xew na sa soxna fekk nga ko daw na dem na seen kër 1 2 munoo dangaa am doute rek soupçon que ne nee nañ diw la te dafa am loo xamante boo demee ba di ci yëngu day doon lu leer
kon fexeel bu bul dugg ci loo boobu noonu ñaar moo fi ne sa xarit la ci liñ wax sa soxna la te muy dëgg fexeel la digganteeg sa soxna soit que nga xam ne man kii day continuer nekk sama soxna 2 mënatut a nekk sama soxna dama koy wàcc mais ku góor ki bis boo préciser ci koomam loo xamante ni bi ne leeru la mën nga ci indil sa bopp ay jafe-jafe te pourtant loolu moo ko ci mujj fekk dafa mujj ñàkk soxnaam am ak copain bu problème te amatu ca ndam kon nag loolu nañ koy moytu Yves dafa wax lu am solo du ñëpp ñoo mel noonu ndax foo fekk ku baax am na fa ku mel ne ko su dul noonu ñi baax nag soññee la ci ñoom pour fa ñu teg seen tànk ñu bañ ko faa teggi ndax ba àdduna du tukki lu bon moom du baax lu bon mënut baax waaye ba àdduna du tukki tamit ki baax te dëkk ci baax sax ci baax warta mën a bon kon côté boobu la ñuy waxee waaye daal nañ xam ne réew mu metti na xaalis yombatut te jamono neexut te it ku sañoon wallaahi saa yoo xëyee gis sa soxna kon nag ñàkk pexe la ci ñoom ñu wàcc fi seeni soxna mënuñ leen a gis suñu amul li leen gënal ñun ni ñu fi nekk di xëyee ci suñuy soxna di wàcc di fanaan ak ñoom ñu di ko defee noonu waaye yàlla waxul ne ñoom dañuy nekk fii daf leen a jël yóbbu leen kon li war seeni soxna ñu di leen ñaanal saa yu ñu jullee te la ñuy wut mu yomb leen bañ mun leen koy indil lañ gën a bëgg muy xaalis mu yomb leen kon foofu lañ ciy delloowaat ba kàddu yi ñëwaat ci ñun ndeya kon ñoo ko déggandoo dafa mel ni ñoom ñëpp ñoo bokkandoo li ñu wax waaye man nee naa des fois da ngeen a yaakaar ne ci mbedd bi la rek pourtant jabaru moodu yaa ngi ci biir kër yi seen rakk yi wala seen mag yi wala seen càmmiñ yi la ñuy nekkaale ci biir kër yi lay xewee des fois mbedd bi defu ko de ab kàggu yoonam nekku ci rawatina Yves mais ci biir kër yi la actualité yi di xewee ci biir kër yi la actualité yi di dawee kon DJ Yves ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat tuuti rek. waaw wax nga ko ci biir kër yi la actualité yi maanaam la liy xew li ci ëpp yëpp ci biir kër gi lay xewee wala ku la jege. xam nga ndeysaan tàmm naa ko miin naa ko banaa ko du ñëpp ci mën a wéy loolu question de gor la gor moo ko mën a def mais boo gisee souvent muy nekk ci biir kër yi dafa am benn proximité buy am diggante rakku moodu bi ak soxna bi ba nga xam ne daanaka lu bëri ci loxoom lay jaar dem ci moom mu am benn complicité boo xam ne day daw ci ñoom bu fekkee ku góor ki motul lim doon rek foofu saytaane mun na faa dugg ndax des fois nit di nga def benn affaire sax mais bala nga rendre compte ne def nga lu bon après nga def ko ba pare jigéen ñu bëri ndeysaan bonnuñu mais des fois nit aussi mën nga ruus nit sax boo def loo xam ne lii xëy na defoo ko ngir mbon mais da nga ko def ngir def la bett parce que du ñëpp a mën a résister des fois da ngay gis des fois ñu naan diw dafa violé rakam wala diw da doon tëdd doomam wala diw da doon tëdd jarbaatam du genre mais du que ñi koy def dañu bon ki ko def moo bon mais ki koy def dafa am benn sutura boo xam ne moom koy sóoraale bëggul yàq ba lu bëri fekk ko ci des fois nag nga def ko mu passé après mu nekk benn genre boo xam ne dootoo ko mën a bàyyi day am mais li ñu war a bàyyi gars yi li ñu war a moytu mooy provocation yi leen seen soxna di provoqué ba ñu bàyyi seen famille dem dëkk sël loolu dañ ci war a bàyyi xel parce que mënu ma nekk ak sama yaay ñuy kërti di dimbalante ba ma dem tukki après sama soxna naan wuyi sa yaay mënuñoo def du genre nga dem luyel ko benn studio wala nga luyel ko benn appartement kan la fa nekkal lan la fay def kan moo koy contrôler kan moo fay dugg donc loolu aussi gars yi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax d'ailleurs aussi gars yi c'est pas que dama leen di jaxase ak seen soxna yi mais tey mënuma comprendre yàgg sa soxna boo ko envoyé stick mu envoyé la bu gën a bon bi nga ko envoyé nga envoyé ko beneen mu envoyé la bu gën a bon fan la koy jëlee nga envoyé ko benn vidéo man loolu dama ci kii man ba ma envoyé benn stick li may njëkk xool fan nga ko jëlee kan moo la ko envoyé tu vois ñu bëri dañ leen naan oui sama groupe WhatsApp xarit yi laa ko jëlee du genre mais pourquoi parce que am nañ sax ñoo xam dañu def association bon def seen groupe WhatsApp di fa waxante lu bon di fa defante lu bon donc wax jooju finalement day dem nekk ci yow bo voilà donc boo ci gënee doo bëgg dara lu dul mooy loolu mën nga ko def nag benn yoon mu passé après boo ko defee benn yoon mu passé da ngay bëgg di ko continuer en tout cas nañ deloo si waat xel yi xam ne kenn ku ci nekk am nga njaboot bu lay xaar te am na loo xam ne histoire du ko effacer am na loo xam ne aussi bu amee am na ba pare te plaisir bi yàggul juróomi minute warul tax nga def loo xam ne mën na yàq sa réputation yàq du yow rek mais say mbokk say futur doom et cetera loolu yëpp day dem bu day yàq lu bëree bëri kon jigéen ñoo war a delloo si waat xel yi mais ñenn góor ñi aussi nañu moytu te bàyyi jabaru jàmbur yi ndax gars yi nee nañ nag loo ciy def rek dinañ la ko defaat mais daal lu mën a am gars yi mérité wuñ loolu
di leen waxaat que ne ñu gën a góorgóorlu ñoom parce que tamit du ñëpp a bon du ñëpp a bon vraiment dal leen xel xam ne seen soxna yi aussi ci société bi lañ bokk am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ñoo ngi leen di jàppale bu baax a baax gore ba dee ñoom ñoo am wax ji mais ñi nga xam ne aussi xëy na defuñu naka sa dul noonu buñ déggee kaddu yi rek xam ne dañoo bëgg rek ñoom ñu nekk xam ne société bi moom ñu bëri dem nañ ba vraiment jaaxle ci jabaru Modou Modou mérité wuñ loolu ci lañ bokk ci société bi lañ bokk xëy na nag li seen jëkkër yi di tukki moo tax ñuy xalaate noonu mais warul tax rek ñu dem ba benn moment jàpp na ñoom ñëpp ñoo nekk ci loo xam ne mooy loolu Modou Modou seen xol yi dana sedd ni ngalaas parce que Yves li mu leen ci may ak tonton Ali rek ku ko dégg xam ne yéen ñun yéen lañ faral ndax ay jàmbaar dëgg ngeen macha allah kontaan ci yéen kon ma ñëw ci Zeyna mu sànni ci tuuti kàddu rek. waa noonu la parce que Modou Modou yi ay jàmbaar lañ te moom la ñuy doon ba faaw parce que doon jàmbaar weesuwul nga génn ñaata at nga bàyyi sa yaay bàyyi sa doom bàyyi sa soxna bàyyi sa mag bàyyi sa rak gisoo leen ay ati at te loo liggéey da nga yónnee parce que tey jii boo fa amoon benn 5000 yow 1000 francs bi ngay lekk wala nga lekk 500 li ci des yépp ci ñoom la jëm si kon ñoom li leen war rek ñoom soxna yi li leen war rek mooy ñuy góorgóorlu te xam ne yow ki la fi bàyyi dem wuti tey bu amee 5000 4000 yaa koy lekk moom 1000 francs yi moom lay lekk yow kooku li la war rek moom mooy nga góorgóorlu waaye tey jii sama jëkkër nekku fi rek damay def li ma neex non non du noonu parce que boo dëkkee def li la neex ndax ñu naan kuy naan dina bëtu rek bés boo màndee feeñ loolu dëgg la olof moo ko wax parce que tey booy def suba nga def ginnaaw suba nga def ginnaawaat suba na la wóor ne boo defee da ngay feeñ parce que nit mënul dëkk ci di sàcc te kenn du la jàpp loolu amul fenn boo nekkee di def bés dina ñëw ñu jàpp la li leen war rek mooy ñu góorgóorlu xam ne góor ñi dañoo sonn dañoo nekk ci àll bi guddi ak bëccëg di dang-dangi di liggéey di sonal seen bopp kon dañoo war a jàppale ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci àll bi dañ leen a war di jàppale bu baax nga xam ne ñoom dañoo sonn dañoo dem liggéey sonn nañ torop sax nag ñi nga xam ne nag am nañ jom moom nañ ci jàpp rek incha allah dina baax ñi nga xam ne ñu ngi ci naka si dul noonu ñu jéem a xool seen toogaay rek mais dafa am lu tuuti rek lu ma bëgg a tënk rek ñu waxtaanee ko tuuti rek ñu gàttal ko daal ku ci nekk rek mooy que ne tonton Ali nee nañ sa jëkkër dem 5 ans boo mënul muñ nekk day gis koo xam day naan man bëgg naa sëy mais ndeyaa damaa mënut a muñ parce que damaa tàmm nekk ak sama jëkkër man mënumaa toog nii rek sans góor tonton Ali kooku tey boo ko doon xelal loo koy wax. waaw dama koy wax ne ko mu demande divorce na demande divorce dem nekk ci la mu bëgg a nekk parce que mënoo nekk soxna si jàmbur ba pare ne mënoo muñ góor kooku mënul ne sa jëkkër nekk fii muñ ko ba mu ñëw loolu laa koy wax parce que am na ci femme yoo xamante ni bi ne du ñu tudd ci racine bi ñu bokk mais am na ci xeet yoo xamante ni boo gisee ñu commencé dem marché di ndugg seeni diw di jël seeni pile di solo di préparer xamal ne seeni jëkkër ñi ngi ñëw te fii gis nañ ko fii Jurbel la ñu dëkk ak feneen fu dul Jurbel parce que nit ki fi borom këram nekkul dama ne la warul yor yenn comportement yi deuxièmement que ne mooy yow sa borom kër Modou la yow rakkam nga nekk fii nit ki warut di toog lalu magam soxna si warut di sol yenn yu sexe yi nga xamante ni jëkkëram nekku fi ay ponkal nekk ci biir kër gi soit que mu nekk doomu nijaay wala doomu bàjjan wala rakk bi mu bokkal ndey ak baay mais góor la te nag xale yi yàlla suñu borom mooñal leen mooñ goo xamante ni bu ñu la rombee foo jaar di nga leen xool léegi yooyu dafay indi ay scandale ay catastrophe yu métti nit warut dugg néegu magam warut tëdd lalu magam warut di wéet ak jabaru magam warut di lëngoog moom warut di kottanteeg moom warut di bëreeg moom loolu l'islam da koo dàq accident yi ngay gis diggante nit ak magam yépp loolu moo koy indi waaye nañu delluwaat ci xeet yi nga xamante ni bii ne tey boo leen gisee ñu préparé commencé di nekkaat ci préparation seeni borom kër rek seen jëkkër mooy ñëw waaw ñu boros ko muy suñ mbokk lawbe yi waaw foofu rek la ñuy wàccee kàddu yi di am mbégte bu baax nag ci yow ci dalal bi ñu dalal ci li ñu macha allah ci li nga xam ne doon nañ ci partage yu di wax ne lu rafet rek lañ si jublu ak luy defar ñu ngi baalu ñëpp ak di am mbégte ak kontaan ci téléspectateurs yëpp bàyyiwuñu kenn nag di kontaan ci suñu caméraman muy Kabbu di am mbégte ci DJ Yves ak soxna maam say ak yow mi nga xamante ni yow si sa ndeyal plateau bi ris na kontaan nañ bu baax ñu ngi jox ñëpp di leen baalu àq di wax ne wax ji bu jubee yàlla la bu dëngee nag ñun ñi fi toogoon rek ñun ñoo matut ñu ngi leen koy jégalu asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. waaw daa mel ni ñoo ko déggandoo tonton Ali nee na ku ci mënta muñ nga divorcé waaye man damay ñëw ci Yves ma ne ko Yves am na ñoo xam ne nee nañ ndeyaa man du ma toog fii sama jëkkër nekk ak moom mu métti trop ba mu dem tukki tey ji am teraanga gu ne lëmb
manaan damay divorcé du ma divorcé fii lay toog di sëy bi waaye mënumaa muñ góor ma ne la Yves kooku tey boo ko doon wax loo koy wax. non xam nga comme li Ali wax rek mënumaa muñ moom ñaar a mën a def ñaar rek nga mën a def lu bon mbaa nga demande divorce mbaa nga muñ ndax dafa am solo nag muñ surtout parce que foo déggee muñal rek neexatul voilà donc ku sañoon aussi saa yoo xëyee jàkkaarloog sa alaaji ngeen di kaf di fo diree voilà mooy loolu mais de lépp dama ko jëlee xëppaat ko jigéen ñi li tax mooy Ali am na ñoo xam ne boo ñëwee di leen ngoro am na ñoo xam ne dañ ne tout sauf moodu moodu bëgguma moodu moodu pourquoi parce que man sama yaram laajul moodu moodu am na ñoo xam ne am nañ fierté boobu maanaam loo mën a yor ci alal nekkal moodu moodu ñoom bëgguñu am na ñoo xam ne dañ naan man bëgguma policier am na ñoo xam ne dañu am seen vision am lu ñu gëm te dañ koy défendre tu vois mais li bon mooy souvent ñu bëri aussi dañ ciy dugg ci ñàkk pexe ñoom tamit xam nga ñoom dañu bëgg xale bu baax ñoom dañ jàpp ne ñoom moodu moodu yi ku gën a rafet Sénégal rek wala nga gën a kiling yaa ko moom te jamono woni na parce que bu njëkk Sénégal bindoo na ñoo xam ne tekki dañ koy xaar ci moodu moodu donc fierté la woon ci nga am jëkkëru moodu moodu tu sais moo taxoon xale bu rafet bu ci nekk bu lambaambaalu ci koñ bi rek dañ leen koy réserver wala ñoom ñu jàpp na ñoom ñoo ko moom ak nu mënti mel ñoom li ñuy def mooy ñoo jaay doole foqarti ko mais jamono nag bu avancé ba nga xam ne xëy na moodu moodu bee ki fi nekk xëy na choix la mais tanewante bi demul noonu mais nag yow nga am droit tànn xool kan nga war a ngoro kan nga war a takk kan nga war a jël mais lépp mu ngi dépendre rek ci tanin bi donc encore une fois képp koo xam ne xam nga ne sa yaram laajul moodu moodu mais demander divorce boo ko deful tamit di nga def lu bon soo ko mënul nga muñ teel rek tax to xam ne lépp loo gis rek dina jeex parce que dara dàqul nag namante boobu noonu dara dàqu ko toog muñ ba sa borom kër ñëw wóor la ne man dama doon muñ nga fier ci sa bopp vraiment loolu dara dàqu ko l'islam nag dafa xereñ parce que moom xëy na jànguñu mais nous sommes tous des membres avertis mais am na limite boo xam ne xëy na ca la ko maye ndax am na ñu jàpp na jigéen moom muñam moo ngi toll ci 3 mois jàpp 6 mois bu ko ëppee nag day daal di métti mais xëy na jàmbaar bi nga xam ne dawul dafa wuti doole dafa dem tënku am lu ko laxas mënul ñëw am na yéen a ñëw parce que sañoon chaque 1 mois nga ñëw nekk ak sa famille mais bu fekkee mën nga dem ba 5 ans yow bu fekkee ne sa yaram attanatu ko mais demander divorce même boo kiyee sax bu kii après voilà mooy loolu ngeen baal ma ak donc mbégte laa moom loolu ak contentement vraiment jàkkaarloog Sister Ndeya comme ni ma ko waxee daa fekk l'émission tire à sa fin l'heure de vous di bay heure bi jeex na di remercier waat aussi suñu PDG jiney caméraman yi kaggu et di remercier Zeyna mi ma jàkkaarloo ci kaddu yu sell yi macha allah mais également di ko bëral nuyoon nag la sœur Sister Ndeya mi nga xam ne vraiment tout le monde sait que sama compagnon de guerre la sama xarit la mais Ali kenn du yow ci mim réew ndax ku la déglu ku nekk xam ne thème moom sa yëf la donc émission bi vraiment émission la boo xam ne mooy loolu ñi ñu déglu aussi ñu bañ ñoo dégloo xol xam ne ñun dañu am yéene rek di waxee yéene di wax rek pour defar en tout cas bég naa loolu kontaan naa allez merci. nit ku nekk rek war ngaa xam ne àdduna day jeex te bàmmeel dafa xat yàlla rek nga xam ne lañ fay fekk mais na rafet jàmbaar dëgg dem toog fee di liggéey di la jox ngay lekk di naan nekk ca naka sudul noonu di nga perte 10 perte les ndax ca Yves mi nga nekkal du yàgg ba mu takk la bu dee bëgg na lu baax ndaxte munoo nekk jabar jàmm nekk ak ku la saf nga bëgg a tas kooku takk la bu ko xalaat après sa réputation day yàqu sa tur yàqu sa lépp yàqu te jigéen amul lu dul boppam loo mënti def la lu sàmm sa bopp defoo dara kon ñu bàyyi mam sey mu sànni ci tuuti kàddu balaa émission bay jeex. waaw noonu la rek comme ni ko ñëpp waxee parce que nit moom doone mënuma muñ te divorcé wu ma loolu amul fenn parce que yow nee nga nit ki moom takk na la xamal la lu mu lay xamal ëlbatiku bàyyi la fi te mënoo muñ waaw woo ko nga ne ko may ma sama baat ma dem parce que man xool naa ba xool mënatuma muñ loo ma xamal mënatuma toog xaar la après da ngay demander divorce nga dem loolu dong mooy wax ji parce que doo toog di caaxaan muy liggéey di la yónnee ngay wër di taxawaalu après loolu dafay métti ci moom mu jàpp ne ki mu fi bàyyi moom mu ngi toog nekk si boppam gëm boppam mais alors que demeewul noonu dafay liggéey di la yónnee matin bi di soir yow ngay dem di caaxaan non non du yoon boo demee ba nga xam ne yow lim la xamaloon mënatoo ko muñ demander divorce nga dem mu dem bu boobaa nag après yow loo teseel rek nga xam ne loolu moom mooy sa wërsëg ñu ngi nuyu ñëpp nag di leen ziar xam nga wax ji du bëri rek te dañoo mënul wax noonu la demee ñu ngi ziar nday suñu xarit yéen ñëpp ak suñu caméraman bi Kabou ak DJ Yves Ali Guissé merci nekk lay si jàmm kon kontaan continuer l'émission tire à sa fin il est l'heure de vous dire bye bye ci beneen jour ak beneen thème kon jigéen ñi encore yéen jigéen ñi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax un grand remerciement à l'hôtel
hôtel Balkan bu Diourbel macha allah kontaan nañ trop ci dalal bi kon on vous donne rendez-vous beneen jour di leen féliciter yéen sama invité yi ku ci mel ni DJ Yves DJ kontaan naa tey yaa tax ma taxaw fii tey bu ngeen seetloo sax ni may waxee sax tey nekkuma à l'aise ndaxte bu la sa maître jàngalee ba nga mokkal nga ne da ngay taxaw di ko taalal micro non munoo nekk à l'aise kon moo DJ de valeur ki tax ma doon Ndeya ki tax tey ma taxaw fii am sañ-sañ ñeme caméra fas yéene jàkkaarloog nit ñi di wax ginnaaw yàlla moom la kon je le dis encore grand merci à toi DJ Yves tonton Ali macha allah parce que déplacé la yombut man ak yow sama gaayen nga sama xarit nga sama nit nga moom wala rek nga jug yombut loolu nit moo ko mënal moromam maam say sama xarit dafa mel ni démb laa la wax émission bi nga ne ma Ndeya foo dee ma dee fa damay ñëw kon encore merci à tout le monde beneen jour ak beneen émission allez au revoir bye bye. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.